ginnaaw biñ leen nuyoo dañ koy doore ak mbirum Abdou Lahad Diallo moom international sénégalais bi nga xam ne ma nga ca Paris Saint-Germain te jamono ji mu nekk ci ay jafe-jafe ñu ne daal moom ak entourage am ñu ngi xool ba xam dañuy des Paris Saint-Germain soit dañuy xool yeneen offre ngir mën a quitter ca club parisien bi moom Abdou Lahad Diallo. ñu koy wéyal ak mbirum Frenkie de Jong doomu Hollande boobu nga xam ne ma nga ca FC Barcelone te jóge woon te Ajax Amsterdam te jamono ji coow li bari lool day demam du dem day des Barça am day quitter Barcelone moom de Jong nag ci ay xibaar Safi buggul séparé wu ak moom waaye ginnaaw Paris Saint-Germain mi ko bëggoon Manchester City ak Manchester United bu ñu sukkandikoo ci xibaar taskatu xibaar bi di Fabrizio Romano xamle nañ ne ba léegi déggoo amagul ci diggante FC Barcelone ak Manchester United ngir ñeel Frenkie de Jong waaye waxtaan wi daal ba léegi mi ngi gën a jëm kanam. FC Barcelone nag bañul jaay ki nga xam mooy Frenkie de Jong ndax dañoo soxla ay koppar moom Frenkie de Jong tamit bëggul football li nga xam ne moom mooy Europa League dafa bëgg football li nga xam ne mooy Ligue des Champions kon ak lu ci mën di am daal mbir maa ngi continuer ci diggante FC Barcelone ak Manchester United. dañuy wax ci Atlético de Madrid mi nga xam ne boo moytul wala boog dina disputer 10e fois consécutif ñeel Champions League ak seen coach boobu di Simeone. dañuy wax ci doomu Belge bi di Kevin De Bruyne nekk fële ca Manchester City nga xam ne démb dafa mel ni ku rakkaaju ndax dugal na 4 but seen jongante bi doon dox ci seen diggante ak waa Wolverhampton. 305 matchs toutes compétitions confondues avec Manchester City moom Kevin De Bruyne ñetti téeméeri match ak juróom dugal na ca juróom-ñetti fukki but ak juróom-benn def ci téeméeri passes décisives ak fukk ak juróom-benn. dañuy wax ci Manchester United mi nga xam ne intéressé na wu na bu baax ci joueur bi di Gonzalo Ignacio bëgg nañ ko signé ci saison bii di ñëw te moom joueur bi tamit bëgg na football li nga xam ne moom moo di Premier League saison prochaine. ñu wax ci Borussia Dortmund ba nga xam ne seen bëgg-bëgg jamono jii mooy fay clause yu Sébastien Haller ma nga xam ne doomi Côte d'Ivoire la te nekk fële ca Ajax Amsterdam gannaaw ba nga xamee ne Erling Haaland day signé fële ca Manchester City moom la ñu bëgg mu ñëw jël place am wala boog mu remplacer ko foofu ca Borussia Dortmund. ñu wax ci Arsenal mi nga xam ne jamono ji seen bëgg-bëgg mooy recruter doomu Brésil bii di Gabriel Jesus te nekk fële ca Manchester City gannaaw ba nga xam ne Erling Haaland day ñëw foofu ca équipe ba ñoom waa Arsenal liñ bëgg jamono ji mooy jënd doomu Brésil boobu indi ko foofu ca seen club ba. ñu wax ci Pep Guardiola mi nga xam ne moo nar a tàggat Erling Haaland tey tàggat waa Manchester City jamono ji moom nag nee na gëm na ne Haaland dina adopté wu ci lu gaaw foofu ca Manchester City. ñu wax ci Chiellini mi nga xam ne nee nañu dina jóge Juventus du Turin bu saison bi jeexee ginnaaw ba mu fa amee fukki saison ak juróom-ñaar moom doomu Italie bi. Van der Sar yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko wax na ci Erik ten Hag mi nga xam ne moo namma wala boog moo fas yéene tàggat Manchester United ne ko ni ki at yi di ñëw moom nag nee na li ñuy xaar ci Erik ten Hag mooy mu doon ki nga xam ne mooy sauver Manchester United. ñu wax ci Juventus du Turin mi nga xam ne pour la première fois depuis 2011 muy def saison blanche maanaam toog jëlul dara moom Juventus